internet yi kon tey talent kese la talent kese je pense que xam ngeen ko yàgg ngeen ko gis ñu koy doxal waaye tey dañ ci dalal ndaanaan bi nga xam ne dafa am solo trop ñu koy wax Alla Seck doomu Yoff Géej waaye nag Alla balaa ma koy dugal balaa ma koy nuyu Alla lu ma yëkkatil Alla. ki lay defal du ko nettale yaay Mbengue Boré. ndeysaan. kooku yor sa suturaay kii mooy séeri Safeetu Jooy Talla man day gërëm naa la Mbengue Mbor. Talla Mbengue sama xarit aw ma lu ma lay faye Mbengue Boré way la. ndeysaan. sagal nga ma sigil nga ma si Yoff Géejooy. ndeysaan. di la ñaanal cey borom kun fayaaku nooy. voilà léegi. accu àddina damay dégg nga naan Alla da nga fan sa bopp. dafa am pour man maa fa xaalis si monde bi. ndeysaan. maa fi daa fa sañse. maa fi kër yu baax pour man. waaw moo ko dama fan sama bopp. Alla dal la jàmm na nga def. fi tabax yaa ngi dégg maa ngi lay déglu. lépp jàmm. àddina la. maa ngi lay ziar. waaw naka Yoff. lépp nice. gëj nañu gisee trop. waaw na ci bagage rek. mais Alla man dafa am lu tax ma invité la. album bu bees bi nga génne. ñu toj instant bi di rëkk. moo tax ma invité la Alla loolu ñu ci mën a wax balaa ñu dem di ko seetaan li ca ñëw. non non xam nga album bi boo gisee man ma fan sama bopp si côté boobu. waaw moo génne def ko vente aux enchères dem naa si ay télé. da nga ko def vente aux gens. gars yi di ko man leen Alla la. Alla la te man awma sentiment dama dem vente aux enchères laa ko def. waaw 30 45 ans. oui. yàlla ma tiima te maa ngi toog sama bàmmeel. ndeysaan. Yoff loo ko bëggul am na dama koy sant yàlla bu baax. muy imam jaraaf kilifa ñëpp dañ ma teg par sant naa si yàlla. oui. sama kaset la moom vente aux enchères laa ko def te yàlla dem si jàmm te maa ngi prévoir yenn affaire yoo jëf jëm ka ci suuf la. man Alla dama la xam waaju garaaw a ngi nii waa ji dafay préparer affaire yoo xam ne du ko wax kenn man sa album bi dama jég saay rek keroog gis la 2STV xam nga ñu invité la affaire bi di bomb daal ma ne nag Alla man album normalement war naa ko man bokk naa ci ñi ko war a mën a njëkk jot war ko war a mën a njëkk seetaan te album bi nga ne ma ñaata titre la mi ngi ci 7 titres yi je pense ah. 6 la woon ma def 6 nga def 6 bu ci nekk nga indi ci benn mais nag li ma ci gën a frappé man Talla frappé na ma ci. doom yaay frappé na ma ci mais ñu bëri frappé parce que Alla man dama la xam mais bi ma gën a neex mooy tout le temps bi ngay véhiculer mooy Yoff Géej Alla sa digganteeg Yoff Géej. nga Yoff man boo gisee ma kontaan. Yoff la daal xam nga. waaw en plus yow xam nga. waaw dama fay benn mouvement xale yu ndaw yi. ndeysaan. damay interdit ku leen jox cigarette. ku la seen téléphone papa ku leen jox sarax élèves yëpp waaw dama ko interdit xale yëpp quoi. waaw moo tax bu ñu defee nga dem jàngi parfois moom samay cadeau joxe ñu ay fayet ay cadeau affaire yu quoi. waaw dëgg moo tax. yow tamit benn mouvement boo xamante ne anti agression la quoi. oui anti agression. waaw loolu xam naa liggéey boobu ci Yoff yaa ngi koy def mu nekk liggéey bu doy waar mais Alla bu ñu ñëwee tuuti sa carrière balaa ñu ñëw ci album bi Alla kañ nga commencé way. non lu jaaxal dama doon def franchement mënu ma wax ban année la quoi. mun wax ban année la. parce que dem naa si football bi. oui ma téye bal nga jógee de. ma xam loolu kay baax. ma xam loolu. toogal waaye xam naa loolu ci yow léegi kan mais jàpp benn anecdote boo xam ne yow def nga ni bii nga commencé. daal mënu ma la wax nii quoi franchement. waaw mais nan la ñëwee affaire bi. way bi nan la ñëwee. xam nga benn jeune toog ñëpp quoi ay kasak am. waay gars yi toog kasak yi xam nga ambiance dugg fi ngeen. kasak ay kasak waaw. waaw rek ma jékki-jékki ne gars yi tey foo ma toog géej gi Alla ëppal nga ma ne nii àddina fi tabaxul yaa ngi dee. waaw fii gis nga ko juddu ngemb. mais Alla damay ñëw kasak boobu loo dugal. bu njar maay lenge yaay ana yaayu mbaar njar maay lenge. ndeysaan. tukkur fawul tukkur réewul yaay kii mën na booyoo ndeysaan. ndeysaan foofu mu fële. jéem rek gaa yi miir. waaw nga jàpp ni yow léegi foofu kon foofu war nga ko mën a déparé carrière. moom tamit yenn kasak yu amaat. waaw moo tax xam nga nit moo tax ñu ko jógee yàlla yàlla texe àjjana quoi. amiin mel ni Moussa Ngom. Moussa Ngom dafa mas ñëw Yoff ay kasak. waaw xam ni dafa soow ëppal bu ñëpp toogee gars yi non si. mais Alla est-ce que yow soofoo. non est-ce que yow soofoo sa Alla. moo la affaire boobu ñëw dikk. ñëpp ku ne di woy xam nga Moussa Ngom toog ay kasak yu mag a toog ku ne di dosé di ko xam nga woykat bu mag la. ku ne di woy say woy di ko dosé def ay gauche. di def ay affaire yi quoi. waaw 3 personnes woy man ma war a 4e quoi ma jël ma war a woy. loo duggee. ku la ji nga jiñ koy ku la ñëw nga bakkom dëndëm. desaan akasa. non ñëwaatal. ku la ji nga jiñ koy ku la ñëw nga bakkom dëndëm. waa ji ni ndeysaan. mu ne ko yaay dama duggi di waa ñaari xam ne Moussa. ndeysaan. yow ka la ko waxul doo xam sa yaay sax. mu jóg. waaw génne baal prélèvement. waaw ku ne di xulli maa bay ba ngeen xulli de. day ñëw fii dem toog leen waaye. àddina ku la suuf nekk njool mi. waaw kii ñëw na. waaw jox ko cëram. ku la àddina la. àddina la moo tax fu may fële yàlla xamaj sant yàlla. kon Alla ñu dem xooli clip bi te ñëwaat
mbokk internet yi retour sur ce plateau mbokk internet bi gis ngeen clip boobu macha allah mu nekk clip boo xam ni mais àll clip bi nu mu demee nan ngeen ko tourné. clip bi xam nga avant tourné sax gars yi koy xëccu quoi àll kaay ma tourné la kaay ma tourné la moo tax baax rek am njëriñ. mais àll yow kañ ngay modeste. xam nga àddina la nit ñi am na fii. àddina la mais àll yow kaay ma tourné la kaay ma tourné nga toog fi naa egg. non non ku ne xam nga man dama am kaar macha allah. xam naa loolu. am bant bi sax xam nga. mi ngi di teel. àll may tourné si clip. waaw àll may tourné si clip. waaw baax. waaw. mu ne xam nga bravo quoi suñu benn gars bu baax bu ñëw. waaw ndeysaan dama àll non damay indi turam. mais joxal turam garaawul may naa la ko joxal garaaw turam. ah Talla waaw benn grand quoi xam nga. mais Talla jëndal benn Talla ok andi oto ma yëpp tranquille quoi gars yi def yoo am mais àll la jox ma xaalis toggal ma añ yëpp quoi. waaw tourné clip bi fu nañ dem quoi. mu ne ma benn geste rek nga def boo xamante ne moom moo ko marqué waaw. àll fu mu toll ñu ne àll dafa baax yaa def ñu dugg fi génn fii quoi. ndeysaan te ni day am problème parfois guddi gi sax def si yàlla tax. waaw addina loolu la quoi. xam nga moo tax ku ne di wax ma def affaire yi mu naaj daal. ndeysaan léegi àll kon ngeen dégg àll mu nekk waajoo xam ni àddunaam disalu ko de daf ko oyofal moo tax dafay toog foo ko fekk dafay kaf di ree balaa ko koy xam dëggantaan nga fekk fi nga xam ne moom mooy yoof day kaf ak xale yi anti boobu agression boobu muy wax non da koy dund carrément àll boo demee yoof doo ko fekk ak ay morom mais da nga koy fekk ak ñi nga xam ne moom mooy xareem première talent kese bi ñu njëkk def fu la fekk ñu ngi la fekk foofu nga yaa ngi ko defee ci biir xale yi je me rappelle bien kon nga xam ne li muy wax dëggu la ci yow léegi àll dañuy ñëw nag ci li nga xam ne tey léegi moom mooy album bi premier titre bi mu ngi tudd Ajibo pourquoi Ajibo Ajibo daaya laayi ñi réeroon dem ba seen seet ya nangu tey ndeysaan ay rapport nga yof kuy waya sil tàggul limaamu ndeysaan ak ujas du fanaaw te tàggoo limaamu sa beeñ ba ndeysaan sina limaamu seen waa limaamu xam nga yof moom xam na waa kaw ay rapport nga yof ok boo waaye si tàggoo ko doo dem doo dem naan léegi inspiration wu album bi nan la la dikkee pour son bu Ajibo parce que si bu si nekk dinaa si ñëw tëboo tëb rek mu ñu mais nan la la dikkee yoo xam tamit xam nga laayam dama fa am cër sërif seen laay yàlla yàlla ko leeram sama xarit la woon maa ngi wax ci boo xamante ne wër waxuma sax non waru àdduna day wër picc si c'est-à-dire picc si lu ëpp àdduna ñu koy wër sërif sama xarit la woon waaw sërif seen laay noonu may xarit dafa lu ne ndeysaan bu seeni caw doom baay laay caw sama gaañ la ñu bokk classe lu ne laay dama fa am cër lu ma ne laa fay def duñu ne nag sama jigéen sama xarit caw laay parce que dem ba rek xam nga waxtaan nañ sama xarit la quoi laay dafa am cër quoi ma waaye mos bi dëgg dafa benn affaire mu duggoon dama ne Ajibo daa yàlla jëkkati ko tuuti ñii bañoon dem ba seen sët yi nangu tey ndeysaan benn xale kilifa na ma àllkaay bañu moo xam ne dama dem nga changé affaire bi am ma jox la xaalis nga dem yor affaire yi moo tax ma ñëwaat studio Ajibo daa yàlla yee ñii réeroon dem ba seen sët yi nangu tey xam nga affaire yi quoi defaraat ko ma defaat ko waaw mu jaar yoon kon bi nga ko commencé rek nit ñi déglu nañ ko woowaat la kooku woowaat la ñu ne nañ ko defaraat nga daal di ko koy defaraat man dama benn affaire moom dama ko xam la man su ma fees dama ne ku gis loo xamante ne neex la sama waxal boo gisee may toog télé def loo xamante ne gis na àll yow loolu ngay dund waaw li nga sol xam naa ne loolu ngay dund waaw man moom franchement la ku ma gis loo xamante ne neexuma sama sax dama àll dëggantaan neexuma li nga def neexuma waaw man xam naa ni loolu ngay dund kon tey dañuy def li nga xam ne moom mooy deuxième numéro bi ñu koy def Yofi géej mooy la Yofi géej suñu dëkku maam la moom la ñuy tiitaroo waaw mag ñu baax ñi fi nekkoon daaw ñu def lu ñaaw jaraf ngaa la jéen daawul def lu ñaaw saa jóge mag ñu baax ñi fi ne woon yëpp dem nañ non àll loolu doo ko way nii rek benn yoon da nga koy wayaat ñu xool parce que yoof nga wax Yofi géej affaire bi du simple dañ koy laalaat ko ñëwaat Yofi géej suñu dëkku maam la moom la ñuy tiitaroo ndeysaan mag ñu baax ñi fi nekkoon daaw ñu def lu ñaaw jaraf ngaa la jéen daawul def lu ñaaw ndeysaan Cheikh Issa Thiaw daawul def lu ñaaw ay mag ñu baax ndeysaan son bi koy dégg maa ngi ko fekk maa ngi ko déggoon ci festival booy yi amoon Yoff fa laa ñëw taxaw gis nga woy ko ci digg géew mu nekk affaire bu daw yaram bi nga yëkkatee boo yëpp naaw àll sa relation ak Yoff c'est vrai fa nga dëkk mais da nga am relation bu extraordinaire bi Yoff man mën naa jàpp ne sax tey bokk nga ci ñi nga xam ne dañoo jiite Yoff xam nga dëkk bi muy Yoff Ngor Wakaam Parcelles Guédiawaye kenn moomul kenn boo juddoo defal lu baax nekk nit bëgg lu baax kooku jox ko cër parce que fii pakastal tamit yaay doxee wee rek de kenn la fi lii fi dam pakastalu sa cere la quoi boo xëyee jullil jaamu yàlla fonk say waajur koo gis dimbal yàlla tax jox ñu cër fii àddina la kenn moomul kenn de àlla kon danga wax benn affaire amatul yomal xiyaam dama la pour moi mais àlla xam problème la yow rek laa niñ doon sof mais yaa sof ay pakastalu la dama ne fi dam pakastalu nga doxee yoo xam àll bu ma rey waaye àll ñu toxal beneen bi ñu ñëw ci àll dina ma rey àll nii la mel à chaque fois bu ma dajeeg moom mun naa mu ne ba mu des ki nga xam ne moom ñuy def ni sagal sama yaay àll ma xam fi nga tolloon sa yaay dëggantaan
àlla sa yaay nekk beneen dimension ci yow nga ñëw ni sagal sama yaay àlla lu dafa yéeme. xam nga sagal sa waay. sagal sa waay. say non sagal sa waay waaw sagal sa waay. dama jóg suñu benn grand bu baax. oui Abdoulaye Ndiaye Thiam doy quoi. oui ay yof ay gars yu bari quoi. oui sama xarit la ñooy toog ba heure benn këram car macha allah. mais ñëpp fay na. sa waay la. waaye moo tax xam nga sama xarit la. oui Abdoulaye Thiam Ndoye bi ngay dégg. xam nga ñu bari bari quoi. samay gars yi ñoom Abdoulaye Thiam Ndoye ñoom Pader ñoom ñëpp. waaw quoi moo tax sagal sa waay loolu aayul ku nit ku baax war nga ko xam wandee lu baax na si góor ak jigéen yaay ma war ci gaal doxandee xam nga ba nit boo defee lu baax wax ko àddina bi mooy li ma la wax rek gis nga wax ni àddina jaratul léegi am kenn mënatul yàlla kenn yaay toog sa nekk tëju xam ne lii la ak lii la ak lii la mais àll balaa may tëb foofu ñëw naa sa waay mais sa yaay sa digganteeg sa yaay non sama yaay moom il faut ma taxaw ci parce que àll bu dee da nga nar a jooyal mais il faut mu wax ci sa digganteeg sa yaay non sama yaay dama ko xam nga sànq rek ma dem cimetière yi maa ngi toog ñaan quoi parfois nag naa toog ba une heure du matin dem cimetière si ñaanal ko dama koy ñaanal yàlla rek yàlla na ko yàlla yërëm ci xeer ak àjjana ak mbooloo julli yaay ju baax la quoi loo xamante ne franchement boo gisee du ma tiit du ma ragal te da wax ne benn affaire moo mën a xar si àddina mun na ma Cheikh dinaa dee du ma gis sa jabar du ma gis sa doom loolu moom xaw a naqar si àddina quoi da nga koy répété tout le temps chaque jour xam nga loolu rek moo mën a xari si àddina quoi mais dama koy ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla yërëm ak mbooloom jëlit ñi fi jóge ñëpp te yàlla yërëm te xel àjjana te yàlla na suuf ay seen kaw te ndëkk gars yi war a yeew suy bëree bëri xam nga àddina dañu trop mais nag xamal fi nga rek stand looy def rek sóoral un jour viendra c'est important man ma parfois damay toog sama ne sax tiit non sans jaaxaana wala ma dem soirée war a jouer toog si kaw audio bi sax tiit nga xool rek yàlla moo man moo nañ ko dollee sant quoi te lépp moom la ne non du kenn dama ne ku gaaw ko ne di nga ma sa yeex kenn da mooy gaaw te du ma sa yeex muy borom kun fa yàqu kenn mais àll nga ni ku gaaw ku ne di nga ma sa yeex kenn moo dul gaaw muy borom kun jeex na ñu dox ñu daal di ñëw ci doom yaay moytul mab saay-saay ndax saay-saay jëfam dafa ñaaw saay-saay xam nga jëfam dafa ñaaw loolu dalay fekk nga def lu baax mu indi la problème yoo xam ne da nga war moo tax sama mouvement anti agression boobu la wax anti agression bi yow man maa ko jëkk indi man maa gis benn jour ma wax la li mu wax ni benn fu ñu naan xurwa amul ay agression ma ñëw gis Afrique am ma dem jënd 15 jaas yi dama la wax leer fi laay waxee 15 jaas jox gars yi dem gis kilifa yi takk samay rajo am ba agression na nag à part d'aujourd'hui ku ñu gis 1 heure nga taxaw fa noonu na la coûté cher yàlla nag moo man ak kilifa yi def ñu def ko presque 2 mois ak benn groupe naan Kali ak Yoff yëpp 1 mois kenn du génn 1 heure dugg nga si ku ma fekk foo def fii duggal si biir yàlla def suma léegi nice moo tax sàcc moom man talooree mais agression moom président Macky Sall may dégg yaa ngi dégg bu baax a baax mu may dégg bu baax xam nga mais ak lay déglu dama ne policiers yi ñu may dégg gendarme may dégg sappo may dégg ñun Yoff amuñu sentiment si agression kuñ jàppa dañ lay rey loolu amul wax naa ko DSS nal benn TFM Sen TV wax naa ko fépp te loolu moo am Yoff ñun amuñu sentiment yooyu Yoff teg fa sac dem at boo ñëwee fa nga koy fekk fi teg mais leer na waaw mais agression moom non amul ay gendarmerie amul ay nit dañ lay rey fites nga jeexal tak mais bu dee sàcc sax mën nañ ko négocier wala nga màndi sax ñu oo la jette la booy li baaxul àddina li mais agression moom dama koy lancé woon ak message wax naa ko feneen dama ne agression moom Yoff duñ ko toléré non amul toléré agression Yoff duñ ko toléré kon mbokk yi ñoom ñoo jël seen initiative boobu boo xam ne dafa am solo trop ñu dem ku am yaay ju baax da nga koy way so feetoo jaara joobe sama benn jigéen bu baax boo xam ne franchement daf may defal taranga quoi xam nga te yaayam ku baax la daf may defal lu nekk mu fekk sagal ma sama xarit ba sama waay mu laa wel boobu quoi soo ko doon joobe soo koy joobee ku am yaay ju baax da nga koy way so feetoo jaara joobe sama waa ji dawul jaasi so feetoo jaara joobe après ma dem bax rongi nii di yewen jën lu mu am si jaam bi la jëm sa feetu caw dencul ay dërëm yu da xëñ kokoy seeri talambeng sa yaay gërëm na laa feetu caw noonu ku baax ndeysaan alla man booy wax damay am chair de poule yàlla ko def man damay taxaw kenn lii yow man wax naa ma dama osé man la man fu may téye ku dul yàlla sa jaaru baa ngi nii am nga sentiment ku bëgg a jaam ma dama la jaaru baa ngi argon amul sax wax da ngay nekk ni ñu nekk nit boo xam ne nu ma la ngoyongoy boo ma naree pakastal nag muutal lay béykee amul sax wax teraanga àddina bët la teraanga di xam nga la jullil jaamu yàlla fonk say waajur sañ sa ba rafet jox sa waajur cër bàyyi tux naan affaire yi nga teg ko ku ko def ku ne nekk
yaa xam mais nag di nga bëgg ëllëg si kër gu rafet doo ko am oto bu nice man loolu laa osé ma dama osé kër gu nice oto bu rafet jabar ju baax muy dawal oto ñuy jaay parfois ñu def suñu shopping yu baax non bu ne en état sax ñu doxal dem na ka chéri da ngay jënd plateau bi de waaw tamit addina la tamit loolu laa gëm de man sama addina la man dama osé da nga osé man kër gu baax oto bu rafet am sama jabar ju baax waaw moo tax ma teg la ci plateau bu baax parfois moom laa sama gars yi moom dama parce que benn jour suñu benn gars yi dafa am jabaram quoi benn album mu ne ma sama jabar ma xam non xam sa jabar sa xarit la mais da nga xaar ba 1h du matin nga tàllal bi quoi nekk joxal mu jot nga nekk chéri kontaan naa si yow mu xaar ba 1h du matin tàll lamp bi tàkk daw si tiit mu nekk joxal doo si nekk am monsieur lan la looy wax doo si tiit quoi nekk noonu kontaan naa si yow trop kontaan xam nga jigéen benn gars yi nañ jox jigéen ñi cër quoi man ne sama jabar ba xaw ma dañ ma jëppi moom man sama jabar bu ne en état sax damay doxal dox moom ba tam xam lu ma gën a seet na billaa xam maa koy wax direct ma gis sa jabar am na en temps ngeen doxatu damay kontaan parfois nga dem benn shopping wala nga dem plage sol sa benn short bu nice ànd ak moom xam nga xuus si ndox mi dafa waaye dara ngaa dina bët waaye bu ñu kan day jigéen dañuy jox cër ma ne xaw ma kan la mais ki may jël moom yaa ndeyam liggéey na moom xaw ma kan lay doon mais moom dinaa ko waxee ayaa di ko somme ayaa di ko somme nga ni loo koy waxee xool xatu newlewul suy bëgg du tàggoo xool daal ko sa yaatal du yaa la ca ne bàyyaa yaay jëkkër du moroom ku si bëgg sa say neex fonkal sa goro lii wóor na mais nag gars yi xam duñu valeur jigéen parce que jigéen ñi la rek mais àll yi instant am nga koy bëggante mais am na ko ma bëggoon mais non koy bëggante laa non koy bëggante fi ñu toll nii xam nga da ngeen di bëgg di leen defal duñ ko xam xam nga kuñ bëgg kii ñëw non man yow saa jaaxaat loolu jigéen ñi te yàlla mi ñu ci wax da nga siy bëgg di leen defal ay teraanga yu ne mais duñ ko xam tey teraanga rek ngay dox man damay xam sa pontu tubé nal benn sa dàll la sa couleur bi ngay solo nooy tegee greffage ak nooy yëpp dama koy xam moo amee jëndal na chéri à toi de jouer ngay dem xew fu ma jëndal affaire boo demee xew yi sax ku la bëgg xool àlla ma jëndali jigéen loolu mooy sagam sañse moo tax ma gisee koo xam ne jigéen jabar lay sañse damay kontaan mais nag am jabar fii du solo ngay solo xa si meexu mel ni mbaara bi amuñ tax ñoo jot léegi bi ngay door yaa ngi ne jigéen dañ leen defal duñ nga xam loolu dafa am léegi def waaw àlla di te man daal nii yàlla dimbali rek man daal man nii kon ñu xuus amoon naa si kenn koo xamante ne allo téew là je suis fat sama cheveux bi cheveux Allah j'ai des problèmes mais doo comprendre man yow doo sérif may laaj rek waaye maraha alors ñu doxal ñu daal di ñëw ci ki nga xam ne mooy suñu grand laay wax muy grand Talla sa waay kooku mooy daan sajja gi waaw kooku moom duñ ko yëg duñ ko teel a yëg duñ ko teel a wàcc non kooku mooy ki lay defal nettali xam nga dafa garaaw yëkkatil ma xool ki lay defal du ka nettale yaay Mbengue Mbore ndeysaan du ko wax kenn de kooku yor sa suturaay kii mooy séeri sa fetu jogo woy Talla ndeysaan man day gërëm naa la Mbengue Mbor ndeysaan dafa garaaw grand boobu Talla Mbengue sama xarit waaw aw ma lu ma lay fay Talla Mbengue sama doomi ndey la kooku moom ma si wax sa day benn affaire la doon waaw xam naa sa diggante ak moom daal daanaan la daanaan la defal dara bokk ko waaye ñi ma xam fii yow daal Talla mooy affaire bi te man neexuma jéppi man kilifa du ma jéppi waaw nag di remercier nag sama xarit sama waay muy kat Abdoulaye Diouf Sarr waaw man seen nami du ay affaire ministre non sama gaañ la sa gaañ la on est très bien max moom dañu lépp avant dara xam ko ñaan yàlla nag yàlla ko yàlla defal jàmm amiin ba xam ne mi yàlla na toll si kawam parce que daanaan la c'est un grand monsieur te c'est un lion naka yëpp yëpp jàpp ne quoi Macky nag il faut bien gérer Abdoulaye quoi c'est un grand monsieur c'est un message bu ñu koy lancé Macky yow laay lancé message bi quoi le président Abdoulaye Diouf Sarr ñun yokk nañu am jàpp ko dañ lay jàpp gën a jàpp bu baax te yëpp gépp ñu ko jàpp Abdoulaye ku baax la c'est un grand monsieur Abdoulaye Diouf Sarr d'accord amul benn problème léegi àll ba émission bi mi ngi waaj jeex mais àll fan la nit ñi mën a fekk foo xam ne fa nga leen di bëggalee pour l'instant comme vacances dafa ñëw nii waaw damay posté 2 semaines parce que xale ndaw yi dama gérer leen parce que semaine bi dama dugg si école yi da ngay dugg si école yi wala ku leen jox ku leen jël cigarette waaw ku leen la sa téléphone papa lu ñu ko jël da ngay sensibiliser daal war dama ko def chaque année bénévole quoi xam nga dem si élève tënd ñu ma quoi moo tax ma dugg parfois naan bonjour mais ban bonjour monsieur toog leen bonjour monsieur demee napp quoi te mu ñaan bonjour lan la toog leen ñëw naa ku leen jox cigarette bu leen ko jël ku la sa téléphone papa bu leen ko joxe ku leen nuyu bu leen ko nuyu man dama ko interdit xale quoi moo tax bu di jotee ñëpp dem 6 heures gi dem jàng sa leçon tranquille comme vacances jeex na semaine bi sama activité quoi damay dem gis école yëpp wax leen defar affaire yi
mais bu loolu jeexee di nga reprendre damay tojaat dëkk bi après damay dem Grand Tiw. waaw xam nga Tiw. Grand Tiw noonu. théâtre. Grand théâtre ma fa joxee dem Beru. kon da nga ko tuddal tur noonu. waaw après dem Beru. kon yow tur boobu sa tur la Grand Tiw si laa ko yow si laa ko yow. si yow laa ko dem dëkk dem Beru. dem Beru. Beru moom xam naa Bercy. Bercy. on va casser la barre là-bas. mais da nga osé nag. Rangaa dina man kii àll bi xaw ma man maa fa sama parfois damay dox sax jooy wala ba nga dem Cheikh Kacha dina jaay benn A. ma nekk hamburger waaye seen passe ma dama fa laaj benn pigu. waaw xam nga pigu. oui pizza. àll dañuy doxal. léegi benn ma fa sax. àll su ma la fay. ay di ñaan borom kër gi yàlla ko yàlla defal jàmm. amiin. parce que lii dafa neex. waaw parce que jafe na say këram. waaw jafe na. waaw parce que France yow yaa baax quoi damay ñaan seen diggante rek. waaw lu ngeen si ragal rek. waaw yàlla na ko yàlla baax. amiin yàlla lu ngeen si ragal yàlla na ko yàlla baax quoi. amiin borom kër gi yàlla na ko yàlla gën a defal jàmm. amiin ngeen gën a jubboo lii dafa neex quoi. amiin parce que tamit jafe na si ay affaire yu mel nii. oui di ñaan yàlla di ñaan équipe bi yàlla defal jàmm. di xamal ne leen yàlla moo mën lépp. yàlla defal jàmm. may ñu wér di nuyu samay copains Yoff Ngor Wakaam yëpp di nuyu sama xarit aji bëgguma bu ngeen bëggee den dem ville Almadies si aju bëgguma gratuit gratuit y a tout là-bas jëndu laak xam nga jëndu laak jënd lakk oui avec des gambas tout ça y a tout là-bas chez Adiam dafa def seen i bagage si aji bëgguma ngeen dem tamit jëndu lakk lay grand jëndu lakk waaw te nag di ñaanal rek xam nga waa pirate bleu frec vert yàlla defal leen jàmm quoi yow moom boo demee foog ne de la part de àll rek xam nga foogum àll bu indi problème non saa caaxaan gars yi dañuy dem de la part de àll de non kii àlla d'accord bu ngeen demee rek amul problème mais yàlla defal jàmm amiin di kontaan si émission bi oui di xamal ne rek mosola maa nga Yoff waaw téléphone bi nag joxe ko 77 oui 551 jël 54 numéro 70 waaw 77 551 54 70 bu ko defee nag waaw ni laay nuyoo sama gars yi sama gars yi Sénégal TV bu ko xam fàtte ngeen ni lii dafa neexooy Sénégal TV ngi nii ndeysaan yéen boolewu leen dara xooxooy yooy Sénégal TV waaw sa kaw sa kanama kanamooy Sénégal TV ngi nii xale yi service leen rafet nañu mbooloo ngeen doon benn maa ngi ñaan ci yàlla borom kun fa yàqu nooy bu boole xol yi ndeysaan bu leen dara pakastaloon Sénégal TV sa kaw Sénégalo gërëm naa leen fonk naa leen sargal ngeen ma Sénégal TV yéen a ko yor tey yéen a ko yor ëllëg kon nag bu ko defee li waajuwaan barke salaam catul heesatitalaha Sénégal TV ngi waaw mais Alla yaa ko daan loolu noonu ci Indo àddina la waaye da ngay osé gisoo fu juddu ngeen bu ma ko gis mais Alla ni la lay bàyyi ba nga fu juddu ngeen mais Alla ni la lay bàyyi ba damay la nga waawal leen rek waaw woy Alla dafa soof mbokk internet du Sénégal TV kii lañ fi dalaloon muy Alla ndaaraan bu mag nekk nag koo xam ne vraiment dafa yëngu ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu social boo demee Yoff si ngay xam dëggantaan kan mooy waa ji Sénégal li ñu xam rek mooy ki siiw Sénégal li ñu xam rek mooy ki ñuy dégg àdduna waaye kii li muy def moom gox bu mu dëkk la marqué gox bu mu dëkk Yoff boo duggee ci cat bi boo ne àll rek daal la yóbbu ba këram te boo ko gisee sot nga koy gis moo ngi xool fu xale yi nekk di def ay naka sudul noonu mu leen di dimbali man moom am naa ci tee booy amul benn programme buy am Yoff te kenn du ko ci boole waaye nag yor na ay caabi yoo xam ne tamit ci biir Yoff la ku mu tijjilul wax dëgg yàlla te ñëpp la tijjilul xam nga nit day yor caabi naan ku mu kii laay tijjil ak kii du ma tijjil mais danaan barki dem dañ fa romb sama sakkanam man yow ak Ousmane nga ne ko boole amee ay programme ñoo leen fii caabi jaa ngi nii maa ko yor kon loolu yombul yàlla na yàlla def jàmm kon maa ngi remercier ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw ku ci mel ni Jeynab bi soxna Fatou ñaari Fatou yi ci ginnaaw wax dëgg yàlla kontaan naa trop ci yéen jërë ngeen jëf ba benn ñoon incha allah ak talaa kese du yomb nee naa leen xaar leen ñu ñi ngi seen bundu kër wala yéen a ngi suñu bundu kër jaa ngeen jëf